auzu billahi min asheytaani rajim. sëriñ bi wax ne faslun li ab dog la fil imaani ci gëm bil qadari ci dogal ba allazi ba nga xam ne laay wajjihu du jubale ilan naazimi jëm ci aji way ji che an dara minal kadari ci nax-nax imaanukum seenu gëm bi qadari rahmaani ci dogalub aji yërime ja al akrami ka gën a tedd al muammini kay aji wóoluloo al mannaani ka di ab xéewalaa kon tasdiqukum mooy seenu dëggal bi anna kullamaa ci naka lépp loo xam ne waqaa xew na fii sirrin ci lu nëbbu aw fi alanin wala ci lu feeñ xaysu yaqau ak fu mu fi xewe bi ilmi rabbina nekk na ci xamuk sunu boroom wa bil iraadati ak ca nammeelam ga wal qudrati ak kattan ga allati ga nga xam ne turi dana wane ifaadatan njariñ xayran moo xam day aw yiw ka taati ibadillahi ni ki toppuk ñenn ci jaami yàlla yi aw aksahu wala muy safaanub yiw ka sax yi niki jëf ga fil manaahi ci ñu tere aw kaana wala mu nekk xolwan di aji neex ka sawaabil muslimin niki yoolub jullit ñi aw kaana wala mu nekk murran di aji wex ka iqaabil mujrimiina niki mbugalum yéefari fa kullu shay'in mépp mbir qad jaraa moom daw na fi zahirin ci lu feeñ aw baatinin wala lu nëbbu qadru rabbi yi dogalub sama borooma alqaahiri kadi aji not mu ne lii ab dog la boo xam ne daf ciy jàngale naka la ñuy gëmee dogalub yàlla mu ne dogalub yàlla boobu nga xam ne nag sëriñ bay wax mu ne dogalub yàlla boobu day du indi ci moom lu may lu sell rek la koy indil mu ne yéen ndaw ñi ni ngeen di gëmee dogalub yàlla mooy ngeen wóolu ne tombe amul rëcc rek amul lépp lu am rek yàlla xamoon na ko sàkkal ko waxtu woo xam ne bu jotee rek mu am moo xam aw yiw la lu mel ni gëm yàlla ak topp yàlla ak la cay juddoo ci ab yool moo xam safaanum yiw la lu mel ni wedd yàlla ak di ko moy ak la cay juddoo ci mbugal moo xam lu neex la moo xam lu naqari la lépp rek dogalub yàlla la su ko defee loolu nag du tax ku tàbbi ci ab safaan rek ne yàllaa ko dogal ni ko aljabriya fase woon mooy jàpp ne nit ki amul ak tànn ci ay jëfam yàlla moo koy jëfloo loolu wérul ndax su boobaa bu nit ki defee lu bon bu ñu ko ca mbugalee day mel ni sunu borom tabaaraka wa taala daf koo tooñ te sunu borom du tooñ araamal na tooñ ci boppam am na ñeneen ñi ñuy tuddee alqadariya ñoom dañoo gëmoon ne doomu aadama lum jëf moo ko jëf yàlla doonu ca dara nit ki ci boppam maanaam moo bind ay jëfam loolu it di njumte lu rëy rëy ndax alquran safaanu loola la wax yàlla dafa wax ci suuratu safaati ne wallahu xalaqakum wa ma taamaluun yàlla moo leen bind seeni jëf su ko defee nag ahlu sunna ñoo nekk ci diggante bi ñoo nekk ci digg bi wasatiya te mooy dañoo gëm ne lépp lu am yàlla moo ko dogal waaye jaam bi yàlla may na ko ci ak tànn yàlla wax na ci suratu takwir ne liman shaa minkum an yastaqim ku mu neex ci yéen mu topp yoon wu jub xocc wa loolu dafay wane ne nit ki ay jëfam am na ci ak tànn bu wér waaye du tee nag lu mu jëf du génn dogalub yàlla ndax kàttan ga mu ko defee ak xel ma ak xam-xam ba lépp dogalub yàlla ndax lépp lu mbindeef def rek te loola antu yàlla moo dogal loola antu bu doon yàlla bu neexutoon yàlla du antu nga kon du génn dogalub yàlla su boobaa nit ki buy sàcc
wala muy saraxe mi ngi koy def ci sañ-sañu boppam ci conscience am dafay yëg ne am na sañ-sañu bañ ko def loolu nag mooy tax ñu di ko àtte di ko mbugal wala ñu di ko yool ci misaal njabar nit njabar ga jàpp yàlla da ko def muy lu mën a nekk ci àdduna ba noppi dal di wax ne ku ñu lor ci ak njabar man la neex ca sourate Baqara ba noppi nag tere ko ne bu ko kenn def moom njabar kon bu ñu njabaree nit njabar ga jàpp génnul dogalub yàlla waaye it doomu aadama ji ko def am na ca responsabilité ndax mënoon naa bañ a njabar kenn ndax yàlla da ko koo tere amoon itam possibilité bañ ko def teewul mu def ko waaw loola tax nag sunu borom tabaraka wa taala di ko ca mbugal moo tax sëriñ bi wax ne lépp lu am daal génnul dogalub yàlla moo xam lu feeñ la mbaa muy loo xam ne lu nëpp la mu ne qadaruhu dogalam ba qaada wommat na almuna mébét ya bilaa kadarin ci lu dul nax-nax li man jëm ci ka nga xam ne yuhibbu dana ko sopp wa maxaate mu far ad darara lorja an hu waris ko qadaruhu dogalam ba saaqa màng na al iqaaba mbugal ga wal xisaaba ak isaab ja li xayri man jëm ci kudul ka nga xam ne yuhibbuhu dana ko sopp ma al xijaabi ànd ak kiiraay la yàlla ci ab dogalam dafa am ñu mu sopp di leen defali xéewal di leen soril lor yàlla na ci yàlla boole am ñooñ nag sopp leen mu daal di def na li nga xamante ne moom mooy baaraas digganteem ak ñoom maa ngi leen nag deme leen ca la nga xamante ne moom mooy isaab ak mbugal yàlla na ci yàlla musal wa wajaba war na al imaanu gëm annal asara nekk naka jeexital li rabbina ñeel na suñu boroom wala yakunu te du nekk lil wara di ñeel mbindeef yi laysa yakunu du nekk fii jamiil aalamina ci mboole mbindeef yi mu assirun aji jeexital fii asarin ci jeexit maa ju mu mën di doon waaw za lii daal al yaqinu mooy wóolu ga bokk na ci li nga war a fas mooy jeexital ci dara yàlla moo koy def lépp loo gis muy niru ne mbindeef moo ci jeexital rek xamal ne yàlla da koo jaarale rek ca mbindeef mooma ngir wan mbindeef yi ne leen maanaam ku bëgg dara nu mu koy sàkkoo waaw waaye nag kay jeexital dëgg-dëgg moom yàlla sunu borom tabaraka wa taala la